ngay am sa jumtukaay du dëgg waaw waxu Mamour Diallo bi sa jumtukaay la yow loo xam ne dañ la koy dencal pour ëllëg est-ce que comprendre nga bu baax lu ma la wax gannaaw xam na ne moom moo tëgg lépp moo def lépp léegi fu mu nekk nii lu mu mën ci yow daf lay baab naan la léegi wax naa la fii ak 3 mois yàggatul ndax dama la jàppee kon sama doom yaa ngi dégg mu ngi la koy wax waaw ndax daf ñoo metti xam nga nangam ak nangam waaw liñ def yëpp metti nañu waaye da ngay muñ rek xam ne li ci des bëreetul ndax kon prison xam na ne kon genre prison la mu naan la nekkoo ci prison waaw xam nga loo bëgg danañ la ko defal foo bëgg a dem fa lépp dañ koy organiser xam nga maanaam intérêt lay xaar léegi nag su demee ba nga xam ni xam na ne loolu yëpp sotti na dafay dem tëdd ne la nga oo ko du la faale léegi nag yow ngànnaay bii nga yore nii su demee ba foofu nga ne ko yow tamit doo ci sonnee doo ci génnee noonu xam nga boobaa yow dootoo mën a xeex bi ndax yow jàmbu nañ la te yow boobaa Sénégal yëpp mere nañ la waaye boobaa ñun ñoo mën a xeex bi ndax soo jógoon di xeex kenn du la faale yaa ngi dégg waaye ñun ñoo mën a xeex bi ñun ñoo mën a toog ne kii gàmmi la 20 fukki at la am xelam matul noonu dugal nañ ko ci ay conneries ba pare nag bëgg koo bàyyi noonu non duñ ko nangu ñun dañuy retourner waat noonu lay demee maanaam daal ku nekk daal da ngay xaar sa kanam sa après ngay xool loolu rek la allô. Allô. Qu'est-ce qu'il y a? Tu dors? Non, je dors pas. Naka fële? Naka point? mu ngi fii rek di sedd. Fan yii dafa sedd.